bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu mbooloom fi teew yëpp Mbàkke di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg tool te wér ak mboolem kilifa diine yi. Mbàkke maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jot di nuyu président Moustapha Niasse. Sa diggante ak moom xam naa ci dara lu mat fanweeri at la mën naa ko seede. kon tey bu ma fi ñëwee war naa ko ñëwal, waaye war naa ñëwal sama bopp, war naa ñëwal àll bi nga xam ne kenn nga ci moom. kon maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di nuyu monsieur le maire suma collègue, di nuyu tamit le maire Moustapha Sylla mu taxaw Ñaaxeen taxawaay bu rafet ba liggéeyam jeex mu jébbal ko ci ay conditions yu rafet. di ñaanal yàlla ki ko wutu yàlla na àggale liggéey bi ak jàmm ba li mu sumboon yàlla mottali. di nuyu kilifa diine fi teew yépp, di nuyu mbokku taalibe yi, waaye di gërëm tamit ñi ma àndal. comme ni nga ko waxee di suba ba léegi tooguñu te lu mel nii rek moo ñu tax a jóg. di nuyu ñi nga xam ne ñoo yore comité d'organisation bi, mën ci jiital sëñ Xaadim di ko sant bu baax ci kàddu yi mu wax. waaye di nuyu di ñaanal tamit suma sëriñ suma wëlëre sëñ Basiru Mbàkke nga xam ne Ñaaxeen bu sori na ci moom. ci barke weeru Rajab bii ñu nekk yàlla na ko yàlla bàyyi suñu kanam mu yàgg ci loolu te wér. Mbàkke damay am mbégte pour ñëw fii ngir sa jëmm, ngir jëmm lislaam, waaye taxawaay bi nga taxaw ci yoonu sëñ Tuuba. ñun amuñu lu dul sëriñ bi, ba képp kuy njabootam rek buñ la gisee yaay suñu sëriñ. kon bés bii nga xam ne nee nañ tey mooy ñeent fukkeelu édition bi dafa nekk dëgg. nee nañ yoonu sëñ Tuuba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek. kon maa ngi la ci ndokkeel bu baax, di ndokkeel taalibe yi te di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu. taalibe am lu dul ndigal, bu sëñ bi xasee joxe ndigal amuñu dara luñ ciy teg, ndax moom mi joxe ndigal jële ko ci sang bu tedd ba dana tax ba bés bi jaar yoon. kon nañu gën a farlu ci yoonu diine, nañu gën a farlu ci fonk yoonu sëñ Tuuba, waaye nañu góor farlu ci liggéeyal réew mi. kon Mbàkke ci tànk yooyu lañ nekk ba mu jaral ñu fépp fu doomu aadama nekk ci lu neex yàlla suñu kàttan mën na ko waaye suñu yéene dina. kon maa ngi lay gërëm bu baax di feddali sama cofeel ci yow boo xam ne ça n'a rien à voir sa diggante ak président Moustapha, parce que xam naa yéene bi nga am ci man waaye yéene bi nga am ci réew mi. parce que nii nga koy defee noonu nga koy defee Gaawaan, ñoo nga koy defee Daaru Salaam, noonu nga koy defee te ngi njàng ma nekk te nga bëri fa ay taalibe. di la dénkaat njaboot bi nga xam ne ñoo ko bokk, muy monsieur le maire, waaye di Aly Ndiaye mii nga xam ne kenn la ci man. lu ma xese soxla lépp lu ma jot a xalaat moom moo ca njëkk. bi may ñëw suma xarit yi ma bokkal oto dañu ko ñeewantal lool, te buñ ko ñeewantale rek ñeewantal ñu yaa tund bi yëpp ngir jafe-jafe yoon bi. ñu ne ñu dëkk fii day farata képp moo leen war a mën a jóglu, parce que yoon bi gudd na, parce que ñaaxul. waaye bu meloon li mu war a mel yaakaar naa kon dem bi ak dëkk dina yomb. ñu loo xam ne xam naa monsieur le maire mi ngi ci woon muy Moustapha
ak yeneen collègue maire yëpp parce que yoon bi foog naa 4 arrondissement la ëmb waaye may interpellé sama collaborateur yi nga xam ne tamit am nañ baat ba ñu mën leen dégg ñu taxaw ngir yoon bi ñu defar yoon bi metti na te ay lu yéen dañ ko war a defar la te kenn ku war ko defal ku dul état nag continuité la mooy ñaax ñëpp monsieur le maire ñun ñi nga xam ne yàlla na ñu may ñu bu ñu waxee ñu dégg ñu ak yeneen responsable yi nga xam ne tamit am nañ taxawaay boo xam ne bu ñu waxee mën nañ leen a dégg nañu góorgóorlu ñaax état bi mu defar ko xam naa ne yitte yi bari na ci tund bi ak ci Sénégal yëpp waaye gëm naa ne tund Ñaaxeen bi lay boo leen laajoon ganaar bi leen gën a soxal yoon bi la kon Mbàkke ngeen ñaan ci ñun ñu wax ci di ñaan ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk réew mi ñu gëstu lañ ci jot a def waaye ñu jël ay pexe pour àggale ko parce que nag c'est un droit pour les citoyens dem ak dikk dafa bokk ci loo xam ne dafa nekk ci facteur d'émergence maanaam ci loo xam ne dañ koy natt ci tolluwaayu gox ak dëkk mu mel ni liñ ci war daan ko def waaye ñu gën a góorgóorlu monsieur le maire bés bii dafa bokk ci yoo xam ne ci wàllu culture dafa nekk une compétence transférée état dafa am 9 domaines de compétence yoo xam ne dafa jox collectivité territoriale yi maanaam gox ñi ak gox-goxaan yi malheureusement nag comme bi ko war a gunge ba ñu leen ci taxaw luñ ci war a taxawee comme boobu moo xaw a manqué dafa mel ni daf ñu jox compétence yi ba pare waaye téye moyens yi waaye teewul ci li leen yàlla may ngeen koy gérer te di ko yaxanal ñu war ci boole les lieux de culte nga xam ne dafa am solo ci sunu dundin donc maa ngi la ciy ñaax xam naa yaa ngi ciy jéem di ñaax tous les acteurs parce que avant ñoo nekk ay maire wala ay député wala ay responsable politique dañu nekk taalibe d'abord kon lépp lu ñu war a nekk rek war nañu gën a fonk te ni ma gis sa taxawaay gis ko taxawaay gëm naa ne lu sëñ bi nekk lu kilifa diine yi nekk di ngeen ci nekk en tout cas loolu lay ñaax suma bopp di ko ñaax taalibe yépp di ñaan sëñ bi yàlla na fi yàgg loolu Mbàkke te wér parce que sa yàgg yokk te tund bi la day yokk njàmbaar taalibe yi day lawal lislaam bi te day gën a tàppe xol yi kon wax dëgg yàlla am naa mbégte lool ànd ak ñi ma àndal tey pour ñëw fekk bés bi bu ñu sañoon nag lépp loo xam ne moo ko wax ñu def ko waaye bu ñu la yaakaaree fu nekk da ngay barkeelu rek Mbàkke waaye na nga xam ne bés bi daal inscrire nañ ko suñu agenda xew bu ñu aale xew bu ñu ginnaawam waaye solo bi ñu jox yoonu lislaam te nga taxaw ci ak yaakaar bi ñu am ci yow moo tax lu mu xat-xat buñ ko yàlla mayee dinañ ñëw bokk ak yéen di ñaan yàlla bàyyi ci kanam taxaw njaboot bi taxaw taalibe yi ba li ñuy def ren buñ fi yàlla bàyyee déwén ñu def lu ko raw sant nañ yàlla bu baax sant tamit délégation bi ma àndal lim nañ leen ëppoon na nii sax waaye ñenn ñi dañu mujjee ñëw ba jaksaay ñu retourné parce que oto yu ndaw lañu pour wane rek ne cofeel bi ñu am ak yéene bi ñu am jéggi na suñu kàttan kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkeel tamit ci ñu tuddal bés bi muy le parrain ci wax dëgg yàlla témoignage yi def ci moom xamuñu ko waaye wane na ne mérité na bés bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla képp ku fi ñëw soxla boo fi indi yàlla ko yàlla fajal
mébét boo fi am boo fi ñaan yàlla la ko yàlla fajal kon Mbàkke maa ngi lay sant bu baax di feddali sama cofeel encore une fois di la jottali nuyoo sa xarit sa mag sa kóllëre président Moustapha Niasse mu bëgg tamit ngeen ñaanal ko mu yàgg fi te lool te wér te sumb bi mu sumboon yàlla may ñëpp ñun njabootam ñu àggale ko ci barke Cheikhul Khadim barke sëñ Mbàkke Madina maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf ba jërëjëf ba jërëjëf ba jërëjëf ba